لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko ñëk am. bul faté cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko ñëk am. Assalamu alaykum mbokk yi ginaaw buñu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp leen wax ne ñu ngi fi ci suñu congé bi fi ci Bawol pour noppalu tuuti ci wéru congé mais ñu fi profito rek di waxtaan ak yeen ci benn garab boo xam ne dafa nekk fii ci sama kër gi ci àll bi muy garabu paftan am na ñuy wax faftan ñuy wax paftan moom ngeen di gis ni muy garab bu doy waar moom paftan paftan nag nekk na garab boo xam ne muy faj dafa bari boo jëlee tey lii ñuy wax xas mi ngeen di gis nii moom lii mooy xas mi su ngeen gisee xas mi ngeen gis nii moom lu doy waar la ndax boo déggee naan feebaru hépatite yées man xas mi lu mel ni hépatite même bu dem ba nekk cirrhose wutal si xas mi bant bi ngeen di gis ni ngay wut si lu tolloog ngëbu loxo baxal ko si li sa ndox di ko jël par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo lépp luy laal hépatite xasu paftan bi moo si mën bu fekkee nag da nga gis koo xamante ni dafa am gaañu wala mu am ñëw wala yu mel noonu da ngay damm bant bi ba meen bi di génn boo jëlee bant bi nga damm ko ba meen bi di génn bant bi boo ko demee meen bu weex bi di génn moom ngay jëlee ko ci góom bi kooku bu dee wàllu góom moo ci mën kon góom bantu paftan bi mooy faj góom maanaam meen bi ngay dindi ñuy wax latex bu weex boobu ci génn boo ko dammee moom ngay utiliser pour faj góom bu dee wàllu asthme wala feebaru saxat bu mën a doon wutal ci xobu paftan mu ngeen gis ni xob boo amee ci xob bi rek comme dafa xaw a fort benn xob rek ngay jël su ko defee nga baxal ko ci li sa ndox bi ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reer boo gisee nag koo xam ne dafa lekk loo xam ne nga bëgg mu génnaat yu mel noonu comme wala mel ni ku lekk posen wala dara wala mu lekk loo xam ne nga bëgg mu wàccuwaat ko da ngay jël sa reenu paftan bi boo amee sa reen bi moom ngay jël nga wut def ko sunguf nga boole ko tuuti soow def ko sa ndox jox ko mu naan si saa si lu mu lekkoon da koy wàccuwaat ñu leen tàggu fi ñu jox mission seen beneen jataay ñu leen di wax ne ñu ngi fii di continuer congé bi incha allah rabbi dinañu jeexal fii ak fin août dafa mën a fan liggéey bi garab yëpp dama ko fi jëmbat seen kii garabu mango la moom ngeen di gis ni moom mango la dama ko fi jëmbat moom it lu am solo la xam naa ñëw si beneen yoon pour waxtaan ak yéen si lii di mango kon ñu ngi fii suñu këru gi nekk si àll bi di nuyu ñëpp di sant ñëpp di bëggee ñëpp jërëjëf. Sen boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenter seen gamme de produits 100% bio 100% naturel sans effet secondaire pour un traitement définitif contre l'éjaculation précoce góor ñi nga xam ne éjaculation précoce moo leen sonal wala dañoo am faiblesse sexuelle maanaam dañoo néew kattan ñu bëgg ci un traitement définitif wala sax dañoo am problème azoospermie maanaam seen man yiw dafa woyof seen sperme dafa woyof ñu bëgg ko renforcer fortifier ko wala sax góor ñi nga xam ne dañoo yor ay awra yu gàtt ñu bëgg ko yokk am nañ ci pommade bu hyper efficace am nañu aussi un lubrifiant très efficace 100% bio 100% naturel pour neexal say baax lool ci jigéen ñi góor ñi ñoo koy utiliser. am nañu aussi une pommade ak huile loo xam ne c'est très efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg augmenter seeni sein ak jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg yokk seeni fesses ak seeni hanches. am nañu aussi un traitement hyper efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo am ay vergetures maanaam dañoo am ay rew ñu bëgg mu dëñ taxaliko ak ñoom. am nañ aussi un traitement hyper efficace pour ñi nga xam ne dañoo bëgg perdre seen poids moo xam sa biir moo ngand nga bëgg mu wàññeeku wala sa poids nga bëgg mu wàññeeku.
am nañ aussi une gamme neexal sëy hyper efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg dellu xale maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg resserre vaginal wala dañoo am perte blanche wala dañoo am une mauvaise odeur vaginale lépp da koy dindi traité ko delloo la comme bi nga nekkee jànq. am nañu aussi lait pur 100% bio 100% naturel. képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج